abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci benn secret ñaan bu nga xam ne yaakaar nañ ne dina war soxal ñu bari. secret bi dañ ne li daf'i darari kulli shay'in soo bëggee dàq lor jum mën a doon kon secret ñaan la boo xam ne soo ko jëfandikoo dara du la mën a lor moo xam lor ji bàyyeekoo ci nit la wala jinne wala rab wala mala amul jenn lor ji bàyyeekoo ci benn mindeef ba man laa gaañ dara du la mën a porter préjudice. waaw mbokk yi secret bi Muslim moo ko génne ñu jële ko ci Saad ibn Abi Waqqas mu ne dama dégg ku ñuy wax Xawla bint Hakim as-Sulamiya mu wax ne dafa dégg moom Xawla ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man nazala manzilan thumma qaal a'uudu bi kalimatillahi taammaati min sharri ma xalaq lam yadurrahu shay'un xatta yartaxila min manzilihi dhalik. Xawla bint Hakim as-Sulamiya dana dama dégg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp ku wàcc fenn gan benn dëkk benn koñ wala am réew wala ngay dox ci àll bi nga nekk foo xamul daal foo xam ne gan nga fa ngay tiit nag naan waa fii mbaa amul ay jinne wala ay rab wala ay njuuma wala yeneen ak yeneen nee na su boobaa kaaraange gi yomb na ci kàttanu yàlla na wax baat yi rek muy a'uudu bi kalimatillahi taammaati min sharri ma xalaqa na wax loolu rek. gisoo ñaan yi gën a efficace day gàtt gisoo baat yi nim yombe a'uudu bi kalimatillahi taammaati min sharri ma xalaq yomb na ñu bëree ko man waaye nag bu ko kenn xeebe yombaay bi ñu bëree bëri dañuy jàpp ne ñaan gu efficace dafa war a jafe déedéet waaye boo xoolee alquran xoolal saar yu gàtt yi ni muy amee ay secret yu am solo xoolal ixlaas qul huwa allahu ahad ba saar wa jeex ni mu yombe te moo ne day taxawee ceeru alquran nga xam ne boo ci jàngee ñett rek mel nga ne ku wàcc kaamil kon foo nekkati ta ragal fa moo xam jinne ngay ragal wala njuuma wala rab wala nit wala jinne moom daal waxal a'uudu bi kalimatillahi taammaati min sharri ma xalaq moo xam dëkk boo nekk gan la ragal fa wala am réew wala cib àll wala fu mën a doon boo ko waxee amul dara lu lay mën a lor amul jenn lor ji bàyyeekoo ci mbindeef bu mu mën a doon ju la mën a gaañ. kon mbokk yi ñu bàyyi ko xel a'uudu bi kalimatillahi taammaati min sharri ma xalaq. waaw fooy wàcc gan daal nga ragal fa wax ko da nga fa nekk ba sa ngan jeex de ba nga ñibbiwaat te dara du la lor. mbokk yi dañuy taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimer ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo jàngeen jëf wasalaam.